donc marché zinc on peut mënuñu ko tëj mais nan la ñuy def ba bañ ko tëj ñu ne nag ñiy jaay dañ leen teg benn dispositif bi nga xamante ne marché bi comme préfet indi na benn dogal pour wax ne 7 heures lay ubbi 5 heures pile lay tëj 7 heures ci suba lay ubbi juróomi waxtu ci ngoon lay tëj ci diir boobu dugg si bi ñiy jaay bu ñu ñëwee dinañ fekk mairie bi dina jël ay ndaw teg leen ci bunt yi fukki bunt ak juróom-benn la woon léegi wàññi nañ ko ba juróom-ñaari bunt léegi yeneen bunt yëpp jël nañ menuisier métallique pour mu tëj ko barricade ko du sax am ubbeekukaay du am kànnaar fii ba feebar bi di fi nekk foofu ba kenn du fa jaarate bunt yi ñuy bàyyi dañ fay teg ay jeunes ku góor ak ku jigéen moom def parité bi mairie bi moo koy jël en charge mooy kii ñëw di jaay si dañ lay jaarloo ci frontière porte bi nga raxasu ba set ñu desinfecté la jox la sa gel ba pare takkal la ruban wane ne yow jaar nga ci bunt bi set nga takk ko fii ak sa épingle bu ñu paree kiy dugg si 7 heures moom it mu jaar ci bunt bi léegi moo doon bi ñu waxanteeg délégué ak commerçant yi mooy ku amul ruban doo jënd bu dee ñiy jaay set nañ yor ko yor seen i gel yor seen i masques yi leen mairie bi jox ñiy jënd dugg si am seen i gel dugg ka ñuy waxal fekk set na defe naa ci marché bi moom kenn du ko fi amee ku ko fi amoon tamit indi ko ci bunt bi dinañ la raxas ba nga set ña ngay waxal ca marché ba takk nañ seen masque macha allah donc masque yooyu dañ ko identifier kiiw commune bi gel yi tamit dañ ko ci def ci sax photo maire ci gel yi pour ñu xam ne mairie bi investir na presque lu ëpp 2 millions ci matériel rek déjà gel yi rek 1 million la gel yi kese 1 million la mu des nag affiche yi plus de 200 000 masques yi maa ngi jënd fu ma gis rek damay jënd parce que dafa raar dañoo amoon problème parce que da ngay gis ku ñëw nga ne damay jënd 500 pièces ñu ne la gel duñ ko jaay 500 pièces 100 lañ la mën a jaay parce que dañuy bañ am ku ko gàddu ñeneen duñu am dama mujj di wër Dakar yëpp yónni ñi entrepreneur fournisseur bi tamit daw di indi ay oto di gaare ku nekk participer ci sama xaalis xaw ma sax man ñaata moo ci dem mais xeex bi ñu xeex jar na ko donc am na yeneen matériels yi ñuy commandé aussi ak marché bu ñu lancé bu 5 millions soo ko boolee opération bi mun nañu wax ne dina jege 10 millions entre xale yi nga xamante ne aussi dañuy xëy si fanweeri xale ak ñaar la 16 góor 16 jigéen donc ñu ñaan yàlla liñ ci jublu ci xel bu rafet pour permettre d'abord commerçant yi seen économie bañ a taxaw su marché bi pare semaine prochaine trottoir bi laay jël ñaari côté yëpp désinfecté ko donc si kanam bu setal bi pare di ngeen gis des professionnels ñëw ak seen i combinaison man sax xam naa doo leen ko jël ndax da ngeen yàkkamti dem man damay sol combinaison comme ñi ngeen di gis ci télé yi ah waaw ñëw dugg xalal fépp fu microbe war a nekk ñu door ko mu daanu